tey ñi ngi ci suñ darsu numéro 12 suñ leçon numéro 12 ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tudde al jawharun nafis mu way ci téere bi gën a siiwee ci Laxdari moom la ci way gën koo leeral bam leer nañ tam neex a mokkal. jawharun nafis nag Sëriñ Tuubaa da ci jàngale lépp lu jëm ci wàllu jaamu yàlla, fiq, wàllu julli, njàpp, sangu farata, wàllu gis reegal, wàllu gis deretu wasin, ku feebar nan lay jullee, ku yàq ci julli noo koy defare, ak xeeti yenn jikko yu ban yi mooy lan ak nooy fexe ba mucc ci. tey kon nekk suñ fukkeelu leçon ak ñaar. kon fukkeelu leçon ak benn biñ génn dañ doon wax kan moo sañ a digle ci lislaam ak kan moo sañ a tere ak yenn charte la ak lan nga war a am sañ-sañu digle ca ak lan nga am sañ-sañu tere ja. léegi nag moom lay gën a leeral ba tey mu ne waalam bi anna al amra wan nahya jalaa baynahuma talaazumun ta'ammala. waalam te xamal bi anna al amra ci naka digle wan nahya ak tere jalaa feeñ na baynahuma seen diggante ñoom ñaar talaazumun ak taqoo ta'ammala settantalal. na nga xam ne digle ak tere dafa mel ne ñoom ñaar dañoo taqaloo, boo sàgganee doo ci xam ban la ci. ngir mu gën a leer mu ne fa man naha an ay shay'in xad jara fa innahu bi aksihi xad amara. fa man naha te ku tere an ay shay'in ci lu mu ci lëf xad jara lool daw na fa innahu te naka moom xad amara digle na bi aksihi ci safaanam. boo teree dara day mel ne safaan ma nga digle. kon boo nee bul naan sàngara kon dalaa tere naan sàngara, waaye dalaa digal nga naan la ne du sàngara. kon day mel ne bu la digalee rek tere na la safaan ba, waaye bu la teree digal na la safaan ba. kon bu ma ne laa demal kon lu ma la tere bul toog. toogal lu ma la digal mooy bul dem. loolu lay leeral fii. wa yaxrumul kibru alayhi wa riyaa wa kazibun namimatun faltadriya. wa yaxrumu te dana araam al kibru rëy alayhi ci mukallaf, wa riyaa ak ngistal, wa kazibun ak fen, namimatun rambaaj, faltadriya te na nga xam. dañu bañ na nga dégg rëy wala fi ñu ne rëy am na luñ ci jublu, waaye lislaam dafa am luñ naan la lii mooy rëy. ngistal wolof mën na koo wax jublu ci leneen, waaye lislaam am na lu muy tudde ngistal, dañ la ko firil. boo defee loolu def nga ngistal, boo defee loolu def nga rëy. waaye wolof mën nay tudde rëy te fekk loolu du rëy. fen lan la ko lislaam di firee, rambaaj lan la koy firee. kon yii mu wax yëpp araam na ci mukallaf mu def ko, muy rëy, ngistal, fen, rambaaj. léegi mu ñëwal la ci rëy. xaqiqatul kibri bi kasril kaafi wa bi sukunil baa'i bila xilaafi. xaqiqatul kibri dëgg-dëgg rëy bi kasril kaafi ci kasra kaaf ga, mooy kaaf gi danga koy maas ko ci suuf. wa bi sukunil baa'i ak ci sukkoon baaga, baa gi danga koy maas ko nekk bila xilaaf ci lu wuute. day bañ nga ne kibar ak mage lay firi, wala kabar yu demee noonu, loolu ndënd lay firi. kon al kibru la ñuy wax rëy. kon baat bi bu dee nii nga ko bindee lan lay firi dëgg-dëgg. xul rafon nafsin maha katmil xaqi maa taaddumin wa xamtil xalqi. xul waxal rafon nafsin moo yëkkati bakkan, rafon nafsin moo yëkkati jëmm, maha katmil xaqi ànd ak nëbbu dëgg ga, maa taaddumin ànd ak màgg-màgglu, wa xamtil xalqi ak xeeb mbindéef yi. kon lii mooy rëy. rëy mooy nga jël sa bopp teg ca kaw, bu dëgg feeñee doo ko nangu, di rëy rëylu ba pare boo xeeb mbindéef yi. dëgg xamal ne mën naa jóge ci ku ne, waaye nag bul jël sa bopp teg ca kaw jàpp ne yow doo juum wala yow kenn du la corriger wala nangam. rëy boo nangu dëgg rek rëy nga. boo xeebee mbindéef yi tamit
rëy nga. kon yii ku ko boole def nga li ñaan rëy, mooy nga jël sa bopp teg ca kaw, nëbb dëgg ak xeeb mi defi yii yépp bu dajee lay doog di tudd rëy. rëy nag suñ borom dane sama meloo man suñ borom, képp ku ko xëccoog man ma tàbbal la sama sawara. kon suñ borom rek moo yeyoo rëy, te mooy ki rëy tamit. léegi nan lañ koy saafaraa? rëy ni nga koy saafaraa mooy nga xam ne yow mii doomu aadama toquk man niw nga, sperme loo xam ne nii kum takk nga dem sangu ji. doomu aadama lu mu rëy rëy, lu mu am daraja, foofu la jóge, toquk man niw. jamono yi nga nekkee nit di dox, ay ginnaaw kër, ay xayt moo nekk ci sa biir nga xam ne koo xaroon kenn du la gën a bëgg a jege. yàlla suturaal la. loo rëy rëy, loo nekk kilifa, boo demee ca wana wa xam ne yow mi doo dara. kon ñaari étape ngoog. bu njëkk bi mooy fa nga jóge, bi nga nekkee jëmm li nekk sa biir. boo demee ba faatu nag médd ngay nekk, moo xam sax ya dañ lay lekk, ñu suul la ci suuf. waaw ñetti jaaruwaay yi ku ci jaar, lu ci jar rëy, lu ci jar bu dëgg feeñee doo ko nangu, lu ci jar teg sa bopp ci kaw xeeb mbindéef yi. léegi ñu ñëw ci ngistal. xaqiqatu riyaa la dal akyaasi iqaaxu xurbatin li xasdi naasi. xaqiqatu riyaa dëgg-dëgg ngistal la dal akyaasi fas way ñaw ña iqaaxu xurbatin mooy tàbbal ak jaamu yàlla li xasdi naasi ngir jublu nit ñi. mooy ngay def ak jaamu yàlla ngir nit ñi jublu la. moom daal bala moo mën a julli nit ñëpp teew muy tari ñu ne yii kii ko baax. kon jaamu yàlla gi ngay def ngir nit ñi jublu rek nga ci bëgg. kon firi ni da ci am solo. kon boo defee leneen lu dul ak jaamu yàlla mel ne nga tabax sa kër ngir nit ñi yéem ko, wala nga sol lu rafet ngir nit ñi yéem ko, loolu tuddul ngistal. kon bu dee ci wàllu àdduna la jëm wala yu dagan yi déedéet, waaye ak jaamu yàlla nga koy def ngir nit ñi jublu, loolu moom la ñuy wax ngistal. wa huwa lada imaamina al-Ghazali iksaaru taatin mahal maali li kay yanaala fi xulubil xawmi manzilatan ajibatan fi rawmi. waxoote moom ngistal la daa imaamina fas sunu ilimaan al-Ghazali imaamul Ghazali nag ku Sëriñ Tuubaa fonk la, di ko cité lu bari ci ay mbindam di dellu ci moom. ngistal nu ko imaam Ghazali firee mooy iksaaru taatin bëril ay topp yàlla mahal maali ànd ak cër yu kawe ya li kay yanaala ngir mu am fii xulubil xawmi ci xoli nit ña manzilatan wàccuwaay ajibatan bu yéeme fi raw mi ca sàkk. mooy daal ngay bëril ay topp yàlla ak mbir yu kawe yi. lu tax nga koy def? ngir nga am wàccuwaay bu yéeme ci nit ñi. daanaka moom lim njëkkoon wax soriwuñ. kon loolu mooy ngistal. kon daal jaamu yàlla gépp koy def ngir nit ñi jublu la, xamal ne loolu mooy ngistal. loolu la képp ku ko def boo paree na la wóor ne pënd bu tasaaroo la. moo tax yoon sallallahu alayhi wasallam doon wax ne ba daane koo xam ne yomal xiyaam dañ koy jóoral ay jëfam ñëpp di ko yéem mu rëy lool, ñu jekki-jekki dóor ca bolde mu nekk pënd. lu tax? ndax ba mu koy def ngir nit ñi jubloo la ko ngistal la doon def. léegi mu ñëw ci beneen bi nga xam ne nee na araam nañ ci mu kalaf. kon wax nañ la ñaari njëkk yi muy rëy ak ngistal. léegi mu ñëw ci fen. xaqiqatul kadibi ixbaaru kama lam yakku thaabitan bi xawlil ulama. xaqiqatul kadibi dëgg fen ixbaaru ko mooy sa xibaar maa la nga xam ne lam yakku nekkut thaabitan di aji sax bi xawlil ulama ci waxi boroom xam-xam yi. fen daal mooy nga wax lu dëppoowut ak la am. ndax dangaa demoon marché nga ne déedéet demoon marché te fekk marché nga demoon, loolu mooy fen. sa doom nga ne ko danaa la jëndal nàngam te fekk wóor na doo ko jënd, loolu fen la. kon daal lépp loo xam dëppoowut ak la am, loolu la ñuy wax fen. fen nag lu bon a bon la. wa huwa xabihun mujibun isa jala laanata zil jalali fi ma nuqila. waxoote moom fen xabihun aji bon la, mujibun aji waral la isa jala njeem feeñ na laanata zil jalali muuluk yàlla ma di boroomu màgg fi ma ca nga xam nuqila toxaleef na ko. fen ak mbonam àgg na ci boo koy def suñ boroom da lay rëbb di la móolu. te móolu suñ boroom moom ëpp naa def. te nit ñi tàmm nañ ko lool muy fen, jàpp nañu du dara. am na sax fu nit yi boroom xam tasawuf yi di wax ne bàyyi fen sax moo gën jàng alxuraan. loolu lañ koy dégg mooy kuy jàng alxuraan tey fen
daanaka njàng ma du la jariñ dara. ndax moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne bëri aana kuy jàng alxuraan xoo xam ne nii alxuraan sax da koy rëbb di ko móolu, mooy koo xam day jàng alxuraan tey fen di def bàkkaar yu rëy ak bàkkaar yu bari. loolu tax mu ne fen de boo ko defee day waral rëbbug suñ boroom. lu tax nga wax ko mu ne is laa yaminu shaxsu illa xarajat kisbatuhu min fihi suma saadat. is ngir laa yaminu du nar a shaxsu jëmm ja illaa xarajat ndare mu génn kisbatuhu aw fenam min fihi tukkee ci gimiñam suma saadat topp mu yéeg. fa tablughul arsha alladi ala makaan suma taqulu ana kisbatu fulaan. fa tabluxu te dana jot alxarsha aras ba allazi ba nga xam ne ala makaan mooy gën caa kawe ji barab suma taqul topp dana wax ana man kisbatu fulaan maay fenu diw. nee na nit ki du fen lu dul fen wi day soppaliku jëmm yéeg di yéeg bëtt asamaan di yéeg ba aras mi nga xam ne moo gën a kawe ci barab yépp, ndax aras mooy barab bi gën a kawe nga xam ne mooy xaddu waa ajana. arsub suñ borom bu tedd boobu fa lay dem. boo fa demee nag ne man mii maay fenu diw maay fenu muudu maay fenu abdu. boo waxee loolu nag lahanahu llahu fa yalanul malik subhanahu min thamma ma kulli malak. bu ko defee nag suñ borom daal di ko rëbb ki fen. malaaka yëpp ñoom it ne yàlla na ko yàlla rëbb ci wenn fen rek, te nit ñi tàmm ko lool jamono ji. lu ca tege wa taktubul amlaaku addal ayni xati'atan alayhi duna may ni. wa taktubu te dana bind al amlaaku malaaka yi addal ayni li mu juróom-ñaar fukk xati'atan ci ñaawteef alayhi ci moom duna may ni walif nar. bu ko defee malaaka yi ñu bindal ko juróom-ñaar fukki bàkkaar ngir wenn fen woowu rek. kon gis ngeen fen nim garaawe. dana ñëw sax suñu leçon bi ci des bàkkaar bu ne nan lay toll. imaam Malik mi nga xam ne ci mazhabam lañu roy ci wàllu fiq masoon nañ koo laaj lan mooy fen mu ne fen mooy lépp loo xam nga nettali ko. kon loolu mooy suñu leçon fukkeel ak ñaar di 12e leçon ci téereb al jawharun nafis.